Yeesu ca màggalu mbaar ya. Gannaaw loolu Yeesu doon na wër diwaanu Galile. bëggul woon a dem diwaanu Yude ndaxte yawut ya dañu ko doon wuta rey. fekk na bésu xewu yawut ya ñu koy wax màggalu mbaar ya mu ngi doon jub si. noonu rakki Yeesu yu góor yi ne ko, jóge fi te dem diwaanu Yude ngir say taalibe gis ñoom itam jaloore yi ngay def. ku bëgg siiw doo nëbb say jëf. boo demee bay wane jaloore yu mel nii fexeel ba ñépp gis la. rakkam yi dañu doon wax loolu ndaxte ñoom itam gëmuñu ko woon. Yeesu na leen, sama waxtu jotagul, si yéen nag waxtu yépp a baax. àddina du leen bañ waaye bañ na ma man ndaxte maa wax ne seeni jëf baaxul. yéen nag dem leen màggal ga. demaguma màggal googu ndaxte sama waxtu jotagul. bi mu leen waxee loolu ba noppi moom mu des Galile. bi rakkam ya demee ca màggal ga Yeesu itam soog a dem te kenn yëgu ko. siiwalul demam. fekk yawut yaa nga ko doon seet ca màggal ga te naan, ana waa ji? ca biir mbooloo ma ñu ngi doon ndeyante di wax ci ay mbiram. ñi naan, nit ku baax la. ñee naan, déedéet day nax nit ñi. waaye kenn ñemewu ko tudd ca kaw ndaxte dañoo ragaloon yawut ca. Yeesu jàngale na ca màggal ga. bi ñu demee ba ci digg màggal ga Yeesu dem di jàngale ca kër Yàlla ga. yawut ya nag jaaxle daldi ne, nu waa ji def ba xam lii lépp moom mii jàngul. Yeesu daldi leen wax ne, li may jàngale jógewul ci man waaye ci ki ma yónni la jóge. ku fas yéene wéy ci bëggu-bëggu Yàlla dina xam ndax sama jàngale ci Yàlla la jóge walla ci sama coobare. nit kiy wax ci coobareem nag day wuta màggal boppam, waaye kiy wuta màggal kii ko yónni dëgg rekk lay wax te jubadiwul fenn. xanaa du Musaa moo leen jox ndigali Yàlla yi, waaye kenn ci yéen sàmm ko. lu tax ngeen bëgg ma rey? mbooloo ma ne ko, xanaa danga am ay rab? ku lay wuta rey? Yeesu ne leen, benn jaloore rekk laa def te yéen ñépp ngeen jaaxle. li leen Musaa jox ndigalu xarafal goon yi jógewul kat ci Musaa, mi ngi tàmbalee ci seen maami cosaan. moo tax ba ngeen nangoo xarafal nit ci bésub noflaay bi. mu ngeen mënee xarafal nit ci bésub noflaay bi ngir bañ a wàcc yoonu Musaa, lu tax nag ngeen mere ma? ndax li ma ci weral nitu lëmb. bàyyi leen di àtte ci ni ngeen di gisee te àtte dëgg. ndax Yeesu mooy almasi bi? am na ci waa Yerusalem ñu doon wax naan, xanaa du nit ki lañu wuta rey? xool leen mi ngi waaraate ci biir nit ñi te kenn du ko wax dara. ndax suñu kilifa yi dañoo xam ne mooy almasi bi? waaye waa ji xam nañu fu mu jóge te saa su almasi bi dee dikk kenn du xam fu mu bàyyeekoo. Yeesu di jàngale ca kër Yàlla ga daldi wax ca kaw ne, ndax xam ngeen ma te xam fi ma jóge? ñëwaluma sama bopp waaye ki ma yónni ku wóor la. yéen xamuleen ko, man xam naa ko ndaxte ca moom laa jóge te itam moo ma yónni. noonu ñu koy wuta jàpp waaye kenn mënulu ko woon dara ndaxte waxtam jotagul woon. moona nag ñu bari ca mbooloo ma gëm nañu ko. ñu nga naan, ndax bés bu almasi bi dikkee ay firndem dina ëpp yu nit ki? farisen ya daldi dégg la mbooloo ma doon déyante ci mbirum Yeesu. sarxalkat yu mag ya ak farisen ya yebal ay alkaati yu daan wattu kër Yàlla ga ngir ñu jàppi ko. Yeesu wax ne, dinaa nekk ak yéen fii ak ab diir soog a dem ci ki ma yónni. dingeen ma seet waaye du ngeen ma gis te du ngeen mën a dem fa may nekk. yawut ya di laajante ci seen biir, fu muy dem fu ñu ko dul fekk? mbaadu dafa nar a dem ca yawut ya gàddaay ca gërëg ya te jàngali gërëg ya? lan la baat yi mu wax di tekki? dingeen ma seet waaye du ngeen ma gis ak du ngeen mën a dem fu may nekk. bés ba mujjoon ca màggal ga moo ca ëpp solo. keroog Yeesu taxaw wax ca kaw ne, ku mar na ñëw ci man, ku gëm na naan, ndaxte mbind mi nee na, ndox mu bare muy dundal dina xellee ci dënam. booba li ko taxoon di wax mooy xelu Yàlla mi ñi ko gëm naroon na jot. fekk na joxe guñu woon xelu Yàlla mi ndaxte namu Yeesu feeñagul woon. bi ñu déggee wax jooja am ay nit ca mbooloo ma ñu naan, dëgg kii mooy yonent wi war a ñëw. ñeneen naan, mooy almasi bi. ñetta desit ne, waaye nan la almasi bi mën a jóge Galile?
mbind mi wax na ne almasi bi ci xeetu Daawuda lay wàccee te Betleyem dëkku Daawuda lay jóge. noonu féewaloo daldi am ci biir mbooloo ma ndax Yeesu. am na ca ñoom ñu ko bëggoon a jàpp waaye kenn mënalu ko woon dara. njiiti yawut yi gëmuñu Yeesu. bi alkaati delloo sarxalkat yu mag ya ak farisen ya laaj leen ne lu tax indiwu leen ko. alkaati ne leen kenn masula waxee ni nit kooku. noonu farisen ya laaj leen mbaa naxuñu leen yéen itam ndax am na kenn ci sarxalkat yi walla ci farisen ñu ko gëm. déedéet waaye mbooloo mi xamuñu yoonu Musaa ñu alku lañu. Nikodem bokkoon na ca farisen ya fa nekkoon fekk moo seeti woon Yeesu lu jiitu. mu ne leen ndax ci suñu yoon meñ nañu daan kenn te dégluwuñu ko mbaa ñu xam lu mu def. ñu ne ko mbaa du yow itam danga bokk ci diwaanu Galile. gëstul kon dinga xam ne benn yonente mësula jóge Galile.